mbokk yi salaamaaleykum man seen mbokk seen xarit Pasteur Balla Konate maa leen di dalalaat tey jii ci suñu émission bi ñu dippee kaddu bu sell yi ma lay nuyu yow mi yàlla baaxee ba nga mën ma déglu wala nga man ma seetaan ndaxte xam ngeen ni waxtaan yi mën nañ koo déglu ci rajo yi mën nañ koo déglu ci carte mémoire yi waaye it mën nañ ko seetaan kon ginnaaw bi ma la nuyoo yow sa bopp maa ngi jiital nag ci nuyoo bi yàlla suñu borom moom mi ma may ma fekkee te tal ba mën a toog fii tey ci suba si di waxtaan ak yow te li ma fas yéene waxtaan ak yow niñ koy fas di defee rek ci kàddu bu sell gi mooy lu jëm suñu diggante ak yàlla suñu borom nan la ñu mën a def ba suñu dund fii ci kaw suuf mën a dippoog li nga xam ne moom la yàlla suñu borom bëgg. kon maa ngi ñaan jàmm wàcc ci réew mi wàcc ci xol yi di la ñaan it yàlla man laa barkeel yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu wala di ma seetaan ba lépp loo xam ne di nga ko fi dégg tey ji rek mu mën a doon ngëneel ci sa biir dund ma mën a doon loo xam ni day gën a rataxal sa diggante ak yàlla sunu borom sa jaar-jaar ci kaw suuf bi mën a doon jaar-jaar boo xam ni bu neex yàlla sunu borom la moo tax ngir loolu mën a am tey jii dama bëgg a waxtaan ak yéen waxtaan bu am solo dafa am laaj boo xam ni ñun doomu aadama dañ koy yàgg di laaj suñu bopp te bu ñu gëstoo ci téere bu sell bi ñuy woowee Bible di kàddu yàlla suñu borom dafa am benn góorub yàlla bu mag koo xam ni ngëmam seedeem bu rafet pas-pasam ci nekkal yàlla di liggéeyal yàlla di déggal yàlla kenn du ko werante kenn du ko naatable ndaxte yàlla ci boppam moo ko seede ndegam nit moo na nit kooku ñu koy woowee yonent yàlla Job moo mas a laaj bu am solo ci biir dundam mu ne man de dama xamul naka la doomu aadama mën a jub ci kanamu yàlla sunu borom te nee naa la mbokk moomu di Job ngëmam ak pas-pasam góorgóorloom ngir neex yàlla sunu borom yàlla ci boppam moo ko seedeel waaye bi mu demee ba jëmi jamono mu gis effort yooyu mu doon def góorgóorlu boobu mu doon def waaye bu ko nattee ci sellaayu yàlla sunu borom ba bu ko nattee ci bëgg-bëgguk yàlla sunu borom ba bu ko nattee ci chartuk yàlla sunu borom ba mu gis ni àggagul sax ci genn wàllu la nga xam ne moom la yàlla namm ci moom yonent yàlla Job mu daal di ne man di jaaxle naa damay laajte nan la nit mën a def ba mën a jub ci yàlla ci kanamu yàlla sunu borom mbokk yi laaj boobu dafa am solo te boo gisee Job laajoon boppam boobu laajte boo gisee ñun ñu koy laaj suñu bopp dafa fekk ni dafa am gàllankoor bu dox suñu diggante ak yàlla sunu borom te gàllankoor boobu nag moo tere ñu mën a jub suñu digganteeg yàlla muy bàkkaar wala tooñ yi nga xam ni moom la ñuy tooñ yàlla suñu borom te loolu mu ngi tàmbali depuis bi suñu maam Aadama ak Awa bàkkaare ca tool ba nga xam ne fa la leen yàlla tegoon ñu koy woowee àjjana ngir ñu nekk fa di ko fa jaamu di ko fa màggal moom it mu nekkal leen fa taxawu leen ci lépp loo xam ne yittewoo nañu ko lépp loo xam ne baax na ci ñoom alors ñu gis na leen seytaane naxe ba ñu tàbbi ci bàkkaar ñu gis la mu leen jural yàlla génnee leen ca jataayam bu sell ba mu génnee leen ca jataayam bu yànj ba ñu daal di tàbbi nag ci ay coono ci ay jafe-jafe nekk ci àddina si di wër li ko dalee boobu ba léegi nag bépp doomu aadama bu jaar fii ci kaw suuf moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam ku ñuul la moo xam ku weex la benn jafe-jafe la am benn laaj la am mooy naka la mën a jubee ci kanamu yàlla sunu borom yonent bu mag bu mel ni yonent yàlla Esayi yàlla may ko mu gis leeruk yàlla may ko mu gis sellaayuk yàlla waaye ba mu ko gisee téere bu sell bi daf ñu wax ni moom yonent yàlla Esayi dafa àgg suuf mu ne man de sànku na mu ne ko lu tax mu ne ndax samay gët tegu nañu ci aji sell gi te man samay làmmeñ bàkkaar kese la fees alors bu yonent yàlla Esayi ne moom de sànku na ndax làmmeñu bàkkaarkat la li mu bëgg a wax mooy ne xolam ca boppam mooy jafe-jafe ba xolam ca boppam mooy coono ba
ndaxte mooy bàkkaar mooy ñaawteef ya xam ngeen sang bu tedd bi di Yeesu Krista almasi bi Seydina Isa dafa mos a wax baat bu am solo ni baat yi mu mos a wax yépp sax moom daanaka dafa mos a xool yawut yi ci bi mu leen di jàngal mu ne leen xanaa xamul leen ni làmmeñ du wax mukk lu dul la mu tibbee ci xolu boroomam la xol fees rek loolu la làmmeñ di wax kon bu yonent yàlla Esayi ne man de sànku naa ndax samay làmmeñ sellul sama làmmeñu baakaarkat la mu bëgg a wax mooy ni bépp mbindeef ndax buñ ko tibbee ci moom yonent mastama nag dul yonent xam nga ki yàlla xoolal boppam tànnal ko boppam yabal ko ci doomu aadama yi ngir mu wax leen bëgg-bëgguk yàlla yi bu dee kooku ci boppam sellul ci kanamu yàlla sunu borom kon kan moo fa mën a sell mën nañ ko gis ci dund ku mel ni mbokk ma di yonent yàlla Daawuda ñu gën ko xamee ci turu David mu nekkoon buur bu mag ca Israël mu nekkoon buur bu mag ci biir xeet moomu nga xam ne ay yawut lañu te yàlla tànnalool leen seen boppam waaye moom ci boppam mu wax ci làmmiñu boppam ni bàkkaarkat la muy ñaan yàlla boo may àtte bu ma àtte mukk ci samay jëf waaye àtte ma ci say yërmande ndax boo ma àttee ci samay jëf dinaa sànku te pourtant de ñooñu ay royukaay lañu ci ñun ay yonent yu mag lañu ci ñun loolu moo tax yow mbokk mi may déglu wala nga may seetaan nga war a delloo ci sa xel te xam ni ñun de doomu aadama ak ku ñu mënta doon ak fu ñu mënta dëkk ak nu ñu mënta juddoo ak ca jamono ju ñu mën a nekk ci àddina ay bàkkaarkat lañu te laaj bi dañu war a wéy di ko laaj suñu bopp naka la doomu aadama bi mën a jubee ci kanamu yàlla mi nga xam ne dafa sell bu ñu fàtte mukk ni yàlla suñu borom dafa sell loolu bu ñu ko fàtte ndaxte bu ñu ko fàttee rek daf ñuy andil jafe-jafe boo xam ne duñu ci génn yàlla duñu natt ñun doomu aadama yi ci suñu sellaay suñu diggante du xool ne Pasteur Balla Konate de moo tane diw kon moom xam naa moom dama koy àtte ni ku jub déedéet yàlla benn nattukaay la am te képp ku ñëw rek nga tudd Balla Konate nga tudd Moustapha nga tudd Jean Paul nga tudd François képp ku ñëw rek yàlla natt boobu la lay nattee xool ndax mat nga wala mato jafe-jafe bi ci ñun doomu aadama nag mooy ne nattukaayu yàlla boobu boppam la yàlla sellaayu boppam la yore ni nattukaay moom la ñuy nattee ñun doomu aadama yi alors képp ku agsi yàlla natt la ci boppam wax dëgg fa yàlla laata ngay agsi sax war nga xam ni doo matale li yàlla bëgg ndaxte sellaay ba nekk ci yàlla leer ba nekk ci moom njubte ba nekk ci moom bépp doomu aadama xam nga ni bu ñu la ca nattee doo àgg ci genn wàll gi ba koy mottali waaw kon loolu mu doon loo xam ne dañ ci war a bàyyi xel ndaxte yenn saa yi ñun dañuy yaakaar kat ne mbirum yàlla suñu diggante la ci ñun ci suñu bopp diw de maa ko tane diw de man damay def lii man damay saraxe te moom du saraxe man damay woor te moom du woor man damay dox mbokk te moom du dox mbokk man damay def lii te moom du ko def loolu yëpp baax na lu baax la loolu yëpp lu baax la dox mbokk wax dëgg fa yàlla lu baax la jàppale ñi nga tànne lu baax la waaye du loolu mooy nattukaayug yàlla nattukaayug yàlla boppam la kon li ñu war a xam mooy ne bu ñu bëggee yàlla àtte ñu ni ñu jub dafa war a fekk ne bu ñu yàlla nattee ci boppam dañuy mot sëkk te pour yàlla àtte la ci boppam nga mot sëkk yow mbokk mi may déglu wala nga may seetaan da nga war a xam li da nga war a xam ni yàlla dafa joxe ndigal bi yàlla joxe mooy ni da nga war a sell yow doomu aadama bi ni ma sellee man yàlla loolu la wax yawut yi ca téere ba ñu dëppee téerewu Lévitique yow mi nga xam ne yore nga téere bi di ko jàng téerewu Lévitique saar fukk ak juróom-ñeent waaw chapitre 19 ngir mu gën a leer boo ko jàngee da ngay gis yàlla di wax bànni Israël ne da ngeen war a sell ndax man dama sell xam nga bu wax bi yemee woon foofu rek amaana ku nekk di nga am nooy nattee sellaay bi noo koy xalaatee noo koy gisee yow ci sa bopp waaye ñu dox ba jëmmi jamono ki nga xam ne nag moo xam dëgg-dëgg yàlla ki nga xam ne nag moo nekkoon nag yàlla bi dara amul
ki nga xam ne nag moo jóge ci yàlla directement ñoo gane suñu ñun doomu aadama yi ñu koy woowee Seydina Isa Yeesu Krista mu ñëw nag ci suñu biir ngir gën ñoo leeral kàddu ya nga xam ne moom la yàlla yobaloon yonente ya mu nañu gis ngeen bi yàlla di wax ci Lévitique ne da ngeen war a sell ndax dama sell mën nañu ko tënk ci lii rek li yàlla bëgg a wax mooy ne da ngeen war a mat ni ma matee man loolu la wax ci téere bu sell ba mën nga ko jàng ci injilu Macë saar juróom aaya ñeent fukk ak juróom-ñett chapitre 5 verset 48 mën nga ko jàng mu ne da ngeen war a mat ni seen baay bi ci kaw asamaan mate xam nga loolu nag wax dëgg fa yàlla yow mi may déglu wala nga may seetaan xam nga ni loolu mënul ne man mbindeef yow boo xamee sa bopp boo xoolee sa dund xam nga ni mënoo mot ni yàlla sunu borom mate loolu mënul nekk kon mu ñuy won encore it ne doomu aadama bi ci melokaanam ci juddoom ci ay xalaatam ci ay pas-pasam manul mat ni yàlla mate te bu manul mat ni yàlla mate kon làggi na ci njubte bi nga xam ne moom la yàlla doon xaar ci moom kon ngir nga mën a doon ku jub ci kanamu yàlla koo xam ne yàlla bu ko nattee da koy gis ne kii kat la ma doon xaar ci moom mat na nee nañu dafa war a doon nit koo xam ne mosula jalgati benn ci charte yi nga xam ni yàlla sunu borom andi na ko ci kaw suuf loolu da la wax ci téere bu sell bi bu ñu jàngee téere wu nituk yàlla kooku ñuy woowee Jacques saar 2 chapitre 2 da ngay gis mu leen di wax yàlla di ñu fa wax ni yéen bani aadama xanaa xamu leen ni man mi wax bul fen man maa wax bul sàcc xanaa xamu leen ni man mi wax bul sàcc maa wax bul njaalo xanaa xamu leen ne man mi wax bul njaalo man maa wax bul seede lu dul dëgg xanaa xamuloo ne man mi wax bul seede lu dul dëgg man maa wax wormaalal say ñaari waajur xanaa xamuloo ne man mi wax loolu maa wax ni bëggal mbindeef bi ma bind ci sama melokaan man yàlla ni nga bëggee sa bopp loolu yëpp man du waxu yonent yi dañu doon jottali rek la ma leen wax kon ku ci jalgati benn ci charte yooyu rek jalgati nga la ca des yëpp yoon da lay tab atte day dal sa kaw te loolu ñun doomu aadama yi wax dëgg yàlla xam nañu ko xam nañu ne réew mii ñu nekk sax muy Sénégal te ñuy ñaanaat yàlla wàccee fi jàmm bu bëri jàppale ñëpp ba ñëpp li ñu yittewoo ci lu sell ci lu jub ci lu jara naw ñu man cee jot ngir turug yàlla man cee màgg réew mii nag ñu nekk muy Sénégal dafa am ay charte yu koy doxal dañuy ne ku sàcc lii la ñuy teg sa kaw ku fen lii la ñuy teg sa kaw ku njaaloo lii la ñuy teg sa kaw ku jël loo moomul lii la ñuy teg sa kaw alors benn boo def ci yooyu rek di nga taxaw ci kanamu àttekat bi yaa xam nag man nga koo xeeb yow man ngaa ne man de ab ginaar dong laa sàcc waaye boo demee ci kanamu àttekat bi dinañu la àtte ni ab sàcc rek man nga ne man de li ma jël bëriwul waaw nit ñaa ngi fii di sàcc ay milliards man jëluma lu dul fukki junni ak juróom waaye boo taxawee ci kanamu àttekat bi dañ lay àtte rek ni ku sàcc ndaxte sàcc moom sàcc la li ci am solo du li nga jël na mu toll mais la ca am solo mooy ne jalgati nga charte bi waxoon bul jël loo moomul te jël nga ko kon mu ñuy won ni ñun daal dëgg-dëgg mënuñu ci suñu melokaan yi ci suñu xalaat yi ci suñu jëf yi bañ a jalgati li nga xam ne mooy kàddu yàlla suñu borom te yemul foofu de yàlla suñu borom yemul foofu nee na benn da nga war a bañ a jalgati lenn ci li nga xam ne mooy samay charte boo noppee ci loolu nag da nga war a ñëw mottali lépp li nga xam ne dama ko fi teg ci lu jub lu sell te ma ci woo gaawu yàlla yi xam nga loolu jafe-jafe la waaw du rek ne yow daal mosoo jalgati kon pare nga ci mbir mi du loolu rek mbir mi day ne doo jalgati waaye da nga war a def ba mu mot sëkk la nga xam ne moom lañu la digal mbokk mi loolu it xam nga ni mënul nekk kenn ci ñun mbindeef doomu aadama munoo boo yeewoo ci kaw lal bi bët setee nga teg sa tànk ci kaw suuf ngay dox di dem di dikk munoo ne la yàlla namoon ci yow yépp li yàlla bëggoon ci yow yépp matal nga ko ba mu mot sëkk amul lenn loo ci bàyyi mu wadd déedéet
ndaxte loolu boo ca bëggee ne amaana sa bés du mot ngir nga def la nga bëggoon yépp. téere bu sell bi daf ñuy wax mbokk mi ne ki mën a def lu baax te defu ko kooku yàlla àtte na ko ni ku jalgati. lu tax ndaxte def lu baax santaane ak yàlla la, def lu baax ci ndiggalu yàlla yi la bokk. kon yàlla nee na boo mënee def lu baax te defuloo ko jalgati nga ay bëgg-bëggam, te boo jalgatee ay bëgg-bëggu yàlla sunu borom yoon daf lay dab, yoon dafa war a tegu sa kaw. kon ñu gis ni laaj boobu dafa doon laaj bu am solo ci ñun. nan la doomu aadama bi mën a def ba jub ci kanamu yàlla? dafa am benn góoru yàlla bu mag muy yonent yàlla Ézéchiel bu mag boo xam ne ci téereem ba yàlla daf ci wax yu am solo. moom yonent yàlla Ézéchiel daf ñu jottali ay waxu yàlla yu am solo. ba ca jiitu mooy ne yàlla sunu borom dafa ne man de binduma doomu aadama ngir mu dem safara, binduma ko ngir mu torox, binduma ko ngir muy dund ci ay jafe-jafe. la koy yóbbu safara, la koy toroxloo, la koy tàbbal ci ay jafe-jafe ci ay jëfu boppam la génnee waaye du ci bindam yi. waaw yàlla bindul aadama ak awa, binduma man ak yow mi may déglu wala di ma seetaan ngir ñu am jafe-jafe, ngir bu ñu deewee ñu dem safara. yàlla daf ñu bind ngir naataange, daf ñu bind ngir féex, daf ñu bind ngir fa mu ne ñu mën a nekk ci keppaaram. kon lañu fa jëlee kat du coobarek yàlla, du bëgg-bëgguk yàlla, mais suñu coobare bopp la. moo ñu dëddale ak yàlla, moo ñu sorele ak yàlla, te coobare boobu mooy bàkkaar, maanaam di jalgati bëgg-bëgguk yàlla yu sell ya. yàlla wax ci gémmiñu yonentam bu mag boobu di yonent yàlla Ézéchiel, yàlla suñu borom ne ko man du sama bëgg-bëgg doomu aadama bi dee dem safara. li ma bëgg kay mooy ca ba muy dund moom doomu aadama bi mu xam man may kan, mu déggal ma, xam ca la may woote, mu wuyu si ma ci loolu ngir ma man ko jéggal ay bàkkaaram te mu dund ba abadan. waaw bu yàlla ne nag nga dund ba abadan mooy boo deewee mu dekkil la te fa mu ne ëllëg nga man fa ne ak moom. mu ne ko benn. waaye ñaar nañu jàppali bu kenn ne man kat wax dëgg yàlla daan naa góorgóorlu def lu jub waaye léegi moom xanaa dama faxastalu rek ma daan. yàlla mun a déedéet. gis nga ki nga xam ne bu doon mën naa amul sax de, waaye même bu doon mën naa am, ka nga xam ne ba mu juddoo ba am fanweeri at wala ñaar fukki at ak juróom mu ngi góorgóorlu di def lu baax li yàlla bëgg yépp mu ngi ci, waaye bi ñaar fukki at ak bennam tegoo wala fanweeri atam tegoo mu faxastalu daanu ci bàkkaar, mais dañ ko war a àtte ci bàkkaar boobu. dañ ko war a àtte ci bàkkaar boobu. kon njubte mooy loo xam ne dafa jafe, njubte mooy loo xam ne am ko yombut. kon laaj bi ma laajoon te nga ma ciy topp sànq ba léegi, laaj baa ngi fi, nan la doomu aadama bi mën a def ba ñu àtte ko ni ku jub ci kanamu yàlla? tontu baa ngi fii ci téere bu sell, tontu baa ngi fii. alors tontu bi nag damay bëgg ñu jàngandoo ko man ak yow ngir mu leer la ni du loo xam ne sama xalaatu bopp la wala sama gëstu bopp moo ma ko andil, waaye ci téere gu sell gii ñuy woowee kàddu yàlla ci lañu koy tibbe, ci lañu koy jànge ngir nga mën ko dégg yow ci sa bopp. ndaxte nag wax ci yàlla baax na, waaye li gën mooy ngay wax ca yàlla la yàlla wax ca boppam. loolu mooy li gën. te pour nga mën a wax ca yàlla la yàlla wax ca boppam da ngay sukkandiku ci téere yàlla bi nga jàngee ko foofu ngir doo mën a dugg ci njuumte, te loolu dafa am solo. mbokk yi dama bëgg nga topp ma ñu jàng ci kóllëre gu bees bi. ñu koy woowee kóllëre gu bees bi. dinañu jàng téere bi ñu dippee Rom. téere bi ñu dippee Rom ñu xool fa la fa yàlla sunu borom wax doomu aadama yi. boo ñëwee ci Rom saar juróom aaya benn, c'est-à-dire Romains chapitre 5 verset 1, da ngay jàng lii ci téere bu sell bi. lii la ñu wax: léegi nag gannaaw yàlla àtte nañu jub ca kaw ngëm, nanu jàpp ci jàmm ji ñu am fa kanamu yàlla jaare la ko ci sunu borom Yeesu Krista. du dégg nga mbokk, dafa ne léegi nag gannaaw yàlla àtte nañu njub ci kaw ngëm. nañu taxaw foofu.
kon ndekete yàlla day àtte nit ni ku jub waaye ci lan ci kaw ngëm waaw du ci kaw ay jëfam ndax jëf yi baaxul du ci kaw ay jëfam ndax jëf yi motut yàlla mën na laa àtte yow mi may déglu yow mi may seetaan tey ji yàlla mën na laa àtte ni ku jub maanaam boo taxawee ci kanamu ay yàlla wax ci kanamu malaaka yi ne kii ku jub la sama waay la téere bi mu ne yàlla mën na laa defal loolu waaye ci kaw ngëm la wax ci kaw ngëm du ci kaw jëf ci kaw ngëm kon day am solo man ak yow ñu laaj suñu bopp ndax nag ngëm boobu ban façon ngëm la ci kan la war a wékku wala bokk ci lan la war a wékku ba yàlla nangu ko téere bi aaya bi dafa àggali mu ne ci kaw ngëm nanu jàpp ci jàmm ji ñu am fa kanamu yàlla jaarale ko ci sunu boroom Yeesu Krista almasi bi kon yàlla dinañu àtte ci kaw ngëm ni ñu jub àtte boobu jural ñu jàmm suñu diggante ak yàlla sunu borom waaye loolu mu ngi jaaree ci sunu bokk ak almasi bi Seydina Isa Yeesu Krista loolu la téere bu sell bi wax ba léegi ci téerewu Rom dinañu jàng aaya juróom-ñeent bi ci saar juróom ba léegi Romains chapitre 5 verset 9 mu ne gannaaw Christ tuur na deretam nag ngir yàlla àtte ñu jub rawatina dinañu musal ci merum yàlla mbokk mi dégg nga aaya boobu de nee na ginnaaw Christ tuur na deretam te ci kaw deret boobu lañu yàlla àttee ni ku jub waaw yàlla day àtte doomu aadama xoolal ko boppam ne kii àtte naa ko ni ku jub ñu ne ko waaw yàlla yow nag moom aji àtte nga ko ni ku jub pourtant baakaarkat la comme ñëpp xanaa yow da ngaa tàmbali di def parparlo mu ne déedéet ëpp na sax xalaat yàlla man duma parparlo duma dugg ci parparlo xawma sax kuy parparlo faf ñu ne ko waa mais kon naka la demee ni mu ne kii dama ko àtte ni ku jub ndax la ma ko doon toppee la taxoon ma mere ko muy baakaaram ya ak ñaaw téefam ya am na ku ko gàddu mu ne ko kookan la mu ne Seydina Isa almasi bi Yeesu Krista parce que man ku ma tooñ dangaa war a fay waa ji ndaw sii nga gis nii te ma ne léegi amalatuma dara toppeetuma ko dara dañ koo fayal ku ko fayal Seydina Isa nu mu ko fayalee daa joxe bakkanam waaw daa joxe bakkanam ci banta bi daa dee ngir waa ji ndaxte nag man yàlla dama ne fayu baakaar mooy dee kon bi waa ji baakaare bi ndaw si baakaare daa waroon na dee waaye Seydina Isa Yeesu Krista ñëw na mu wuutu waa ji waaw laata ñuy rey waa ji nee na coppet waa ji teg ko fële tëdd ci palaasu waaja ñu rey ko deretam tuuru kon kay waa ji amalatuma dara fayal nañ ko loolu la wax mu am leneen lu am solo lu aaya bi feeñal mbokk mi yàlla àtte nañu ci lu ku jub rawatina dinañu musal ci merum yàlla ma yàlla nee na daa mere doomu aadama yi ndax dañuy jalgati kàddoom daa mere doomu aadama yi ndax seeni baakaar daa mere doomu aadama yi ngir seeni ñaawteef daa mere doomu aadama yi ndax selluñu ni mu sellee moom ci boppam daa mere doomu aadama yi ndax motuñu na mu motee moom ci boppam te loolu nag mooy ndigal ba mu leen joxoon waaye kon boo nangoo Seydina Isa Yeesu Krista nga nangu ne wuutu na la ca dee ba nga waroon a dee yàlla sunu borom nee na Seydina Isa Yeesu Krista dina gàddu sa dee yow mu dee ci sa wàll yow nga jub te bu boobaa nag mer ba dañ na waaw ñi yàlla mere bokkatoo ca ña yàlla mere bokkatoo ca bu ñu jàngee ba léegi ci téere bu sell bi téere bu ñuy woowee ñaareelu bataaxal ba ñu bind waa Korent waaw yow mi yore téere bi dama bëgg nga jël téere bi nga jàngandoo ko ak man yow mi amul téere bi bu wax dëgg fa yàlla bu émission bi jeexee dinañu la wax nan nga mën a def ba jot ci téere bi ndaxte téere bi nag jàng ko ngëneel kese nga ci mën a jëlee du leneen boo ñëwee ci ñaareelu bataaxal bi ñu bind waa Korent saar juróom aaya 21
muy 2 Corinthiens chapitre 5 verset 21 lii la yàlla sunu borom wax ci téere bi Christ mi musa la def bàkkaar yàlla def na ko bàkkaar ci sunu wàll ngir ci sunu bokk ci moom ñu mën a doon njubteeg yàlla Christ mi amul woon benn bàkkaar moom rek moo mënoon a taxaw fayal ña ca des parce que ku am bor la ngay tal mooy fay sa baru bopp te loo fayal ma man Konaate ak loo ma bëgg-bëgg nag waaw munoo ma fayal waaw su ma amalee sama mbokk ma maa ngi koy nuyu pasteur Ahmed su ma ko amelee 10 000 yow nga amel ko 10 000 xam nga yow munoo dem ci Ahmed nga ne ko dama ñëwoon pour fayal Konaate ay 10 000 la dina la ne waa yow nag 10 000 bi ma amel anam waaw kon ñëpp amel bor Christ mi amul benn bàkkaar mi nga xam ne mosul def benn ñaawteef gane si àddina yàlla nee na kooku def nañu ko bàkkaar ngir mu mën ñoo fayal man ak yow ak képp koo xam ne nag gëm na li nga xam ne moom la yàlla wax ci téere bu sell bi kon mbokk mi nekkete ne topp almasi bi Yeesu Krista gëm almasi bi Yeesu Krista nekkul ay waxi kese waaye jëf la bu Christ ne man dinaa la musal bu la ne man dinaa tax yàlla àtte la ni ko jub bu la ne man dinaa la wommat dugal la àjjana du ay wax kese mais dafa jëf dafa fay téere bu sell bi yow mbokk mi may déglu te di ma seetaan ne ñu boo nangoo Yeesu Krista ni sa borom ak sa musalkat dafa am laaj boo xam ne amaana mën nga ko laaj sa bopp mooy ne waaw man sama bàkkaar ya ma defoon nu mu demee kaay ma jàngal la aaya bu am solo ci téere bu sell bi téere bu ñu duppee Kolos waaw téere bi ñu duppee Kolos saar 2 ñëwal ma jàngal la ko Kolos saar 2 aaya 4 Kolos chapitre 2 verset 14 lii la wax mbind mi ñu doon tiiñal te daan ñoo yay ndax ay sartam yàlla far na ko dindi ko daajaale ko ca bant ba ak Christ ba mu deewee yàlla mu ne boo nangoo almasi bi Yeesu Krista ni sa borom ak sa musalkat dëgg la bàkkaar daan nga bàkkaar ci nga dëkkoon yow ñi man ñi ñëpp waaye yow boo nangoo Yeesu Krista deret boobu mu tuur ci banta bi moom laay jël effacer complètement lépp loo mosoon a def ci ñaawteef ci sa biir dund te wéy di effacer lépp looy def ci ñaawteef ci li des ci sa dund xam ngeen bi ma nekkee xale ma dal ci daara bu ndaw ba ñu koy woowee école waaw dañ lay wax bu ñu bindee ci tableau bi ba mu fees maître bi day tànn kenn ci yéen mu ne la va au tableau nga jël éponge bi tooyal ko ci ndox nga effacer tableau ba la fa nekkoon dañ na kenn dootu ko gisati dañ na yàlla mu ne loolu nag ruu doomu aadama li mënul jël éponge mu effacer ko deretu Yeesu Krista moo koy effacer kon boo nangoo Christ ni sa borom ak sa musalkat yàlla day effacer bàkkaar ya waaw dara dootu fa des ni bor mer ba deñ waaye téere bi ni ñu yàlla yemul ci loolu day jël sellaayu Yeesu Krista ba mu solal la ko ci tënk daal day mel ni maag Yeesu Krista dañoo échanger yére waaw damaa summi la ma yore woon muy samay yére bàkkaar ma jox ko mu simmi la mu yore woon muy yërey sellaayam ya mu jox ma sol ñëw taxaw ci kanamu yàlla du gis lu dul sellaay loolu rek nag ci la yàlla di sukkandiku ngir àtte ma ni ku jub te téere bu sell bi di wax mbokk mi ne loolu Yeesu Krista rek moo ko man téere bu sell bi day wax ci téere wu jëf ya saar 4 ne amul ci kaw asamaan ak fii ci suuf benn tur boo xam ne nit mën na ko tudd ba mën a mucc lu dul turu Yeesu Krista ndax yëre yu sell yi moom moo ko yor deret bii dindi baakaar moom moo ko yor kon ku bëgg a sell ku bëgg a say baakaar far demal seeti ko kon mbokk mi yow mi may déglu te di ma seetaan maa ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax ci li ma may nopp déglu ma bu baax a baax waaye am na lu gënati loolu mooy ginnaaw bi ma dégloo nga gëstuwaat bu baax li ma la wax te nga ñaan ngir yàlla ubbi sa xol ak say xalaat ba nga mën a xam bu baax
njëriñ yi nga xam ne ak dëgg bi nga xam ne moo ëmb waxtaan bii nga xam ne moom laa waxtaan ak yow tey maa ngi ñaan yàlla sunu borom mu barkeel la ubbi say nopp ubbi say xalaat ubbi sa xol ba waxtaan bi man cee tàbbi te jural la ay ngëneel kese ni ma ko waxee xam ngeen suñu émission ba kaddu bu sell ga xam ngeen numéro téléphone ba dinañ leen ko waxaat bu ngeen amee ay laaj bu ngeen bëggee mu gën a leer ci yéen bu leen ci am benn sikki sàkka woo leen dinañ leen tontu dinañ leen wax li ngeen bëgg di dégg dinañ leen leeralal kaddu bi ñi nga xam ne noonu la leere waxtu bi nag moo ñu dab